السماء نهوى السماء مترنما. لا لا تنقضي أنت لروحي دواء. ياسمين يا خجوم خلص wo ni mo xala fembe bes bay ko ak man rek xala waya se lan la ya se ya lan la ya ya dugal ya lan la sa bir may metti kala dal legi legi wa jow yo dugal aya ya dafa nang ya wa dafa nang dafa nang ya dafa nang dafa nang ya ya dafa nang dafa nang wo e gra gra ga ni moy we waay ki fi la do mo ne bilam dem met ba ba la dekk dama ga bëgg yu buddi ma bele dekk ah dem leg waay ñoo ñoo dama nang dara dama nang encore yalla jam ah dama nang Roma Some biscuit. Roma one, Roma one.